Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. La leçon qu'on doit expliquer aujourd'hui concerne ce qu'on appelle les vocabulaires les plus utilisés en français. mu nekk quelques vocabulaires yoo xam ni distingué nañ leen remarqué nañ leen dans le milieu de la communication française te la majeure partie des gens di ko soxla parmi des personnes yoo xam ni dañ koy aajoo dans le milieu de rencontres, dans les marchés, dans les supermarchés et partout ñu koy recevoir di bëgg découvrir ak xam li nga xam ne moom mooy leur sens pour mën a communiquer avec les interlocuteurs. Voilà, tey dañuy ñëw ci quelques vocabulaires yi simple yéeg ci les vocabulaires composés pour mu gën a simple. Les vocabulaires simple yi nga xam ni distingué nañ leen tey mooy le jour bis ku ne xam na ki bis bi, le téléphone portable bi wala wuyukaay bi, le stylo big bi que ça soit muy big Schneider wala yeneen big, le travail mooy liggéey bi ku ne xam na ko, le chien xaj bi, le chat muus mi, le livre téere bi, le père baay ji ñu koy wax papa ji, le frère mbokk mi nga bokkal ndey ak baay wala baay doom, le garçon xale bu góor bi. Je pense que ce sont quelques vocabulaires simples yoo xam ni à utiliser dans le milieu de la communication française.